donc li ci des moom bëgg dara bu mu tax nga bëgg a jël Sénégal taal ko wala jël cere ji ni mënuma ci lekk dama ciy xëpp suuf. mais Papa Gaston nit ñi sonn nañ de. mais ku sonnul ci àddina. dund bi cher na. mais meew yokku na dëwlin yokku na ceeb yokku na. mais lu ci gaz yokku na. mais kooku c'est pas ba pare manqué. mais c'est pas dans le domaine de Macky Sall Macky Sall su sañoon tey lépp yomb su sañoon tey lépp parce que rek ñaan weesuwul nga jiite réew ni nit ñi yéenewuma leen ngeen lekk. donc mi ngi rey boppam mi ngi def mais c'est que c'est le monde qui est comme ça actuellement man ci tukki laa dëkk àddina bi yëpp def naa ko. da ngay dem Europe gis ay tubaab yi tëdd ci suufu métro bi ci mbedd mi la ñuy fanaan sedd bi di leen bëgg a rey. ñun li nit ñi nangoo liggéey gan ñi par exemple Guinéen yeeg yooyu ñu ngi fii di amee seen i taabal di jaay fruit tey ñoo jënd këru Médina yeeg këru yu bëri ñoo ko jënd. parce que amuñu complexe jaay fruit wala yoo kenn xamul ñun sénégalais. toujours ñu dem Europe nga gis ku day dem ca yaayam mu jaay pariram nga gis ku papaam jaay benn toolam wala terrain jox la ko yëkkati 4 millions 5 millions nga wuti visa ak billet dem tukki mais 5 millions boobu soo toogoon Sénégal amee sa cantine wala sa table di def li Guinée gan ñiy def nga am xaalis mais il préfère taal xaalis bi jox ko nit mu nax leen ñu am visa dem di jaay ay cassette ak di fanaan ci métro yi ndax lan. la ngay bañ a def sa dëkk heureusement ak que la nouvelle société de nettoyage là man dama leen di romb guddi xale yi ay jeunes ay xale yu ndaw. vraiment di nettoyer kii bi damay kontaan. parce que y a pas de sot métier. ndax suñ fi jógee ba dem Europe lu yées loolu la ñuy def. te suñ demee foofu dañuy fekk tubaab yi bale mbedd yi ñoo koy bale français donc man su ma leen rombee ci mbedd mi damay kontaan ci ñoom. xam ni ñii ay patriotes lañu ay nit ñu gëm seen bopp lañu. mais am complexe wu ñu ni Gaston ngay bale mbedd ma wala Gaston ngay jaay mango wala ma ngay jaay xaal ana ñuy jaay xaal yi fii soo demee pour jënd ay xaal 400 francs 500 francs koy jaay. soo ci jëndoon 1000 benn exemple bu ndaw muy 500000 nga fay 25000 oto ñëw juug ko ci mbedd mi fayoo sax location. di ko jaayee 1500 2000. tu as un bénéfice de plus d'1 million. mais il y a rus nañu koo def am nañu complexe def ba pare suñu waxee ñu ne Macky Sall Macky Sall mais lan la ni ñu leen liggéey ci nag ñu nu yaakaar ñii weeru noonu ci élection yi nga xam ne ñëw gu rek législative yi ñi nga xam ne defoon nañ ni déjà jógee nañ fii ci affaire mois de mars ay nit dee ci koo xam ne ñoo tooñ nit ñi parce que man mënuma fee rey lu nit ndax dewuma fenn fu ñuy tere xam nga li ma wax tey ñu ñëw tey pour déposer ay liste rek mu am cacophonie bi ci ay liste législative mais nga yaakaar loolu amul njuuj njaaj. amul benn njuuj njaaj danoo mënul dara danoo xamul dara. waa Yewwi Askan Wi. waa Yewwi Askan Wi danoo xamul dara et puis pour liste ñu jaxasoo ñoom di weerante ñii ku leen dénk réew fu ñu jëm ndax ay question 28e place ak 30e place ak 4e place ñi ku leen dénk réew mi fu ñu jëm et puis j'ai entendu bërki démb Ousmane Sonko man dama rus moo tax tey bi ma xëyee gis bokkum la xaw ma démissionné xam nit ku démissionné dama kontaan parce que kooku am na fulla parce que toog mel ni un président de la République oui je renouvelle ma confiance à Khalifa Sall je renouvelle ma confiance à Déthié te mel ni moom dañ ko moom yëf yi ñooñu toog di déglu mel ni un dictateur di wax lu ko neex ñooñu toog di ko déglu di seetaan ca bàyyi mais ñii bis bu ñu leen joxee réew mi fu ñu jëm nan ñu nangu di waxante dëgg suñu réew mi duñ nangu kenn taal ko koo bëgg a taal ñun ñëpp ñoom ñooy yëkk a tàkk il faut ñu bàyyi naa fex il faut ñu bàyyi seytaane bàyyi fumisterie yi fekk dégg nga ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw sorte de nulle part ñu taxaw bëgg a yàpplu nit ñi bëgg a taal réew mi lu leen neex wax ñu leen di seetaan xam nga man bañu maa dee j'ai pas peur de mourir li ma dund dootuma ko dund ci àddina te j'ai fait mes preuves liggéey naa pour sama réew liggéey naa def naa li ma waroon def maa ngi fi nag du ma bàyyi aussi kenn dal ci sama kaw la kenn yàpp ma kenn nag ñoom xam nañu xamante nañu fii ci Sénégal ku mu neex na nga toog ci rajo bi wala ay journalistes yu naa fekk wër la ngay wax lu la neex ñu la ciy supporté ñii attaqué nañu ba attaqué société civile bi nga xam ne da leen daan jàppale sax
pas jàppale mais da daan wax dëgg sax pouvoir nga xam ne seen intérêt la daan doon tey bi mu waxee dëgg jëmale ko ci ñoom ñu xas leen bëgg a dal seen kaw mais foofu danoo moom nit ñi xaaral élection yaa ngi ñëw seen liste suñ ko invalidé doo gis kenn ku génn. mais Dakar ñoom ñu fee ñàkk noonu tamit dina métti de. ah mais ñoo deful ñu ay cuune lañu ku def yëfu cuune gis yëfu cuune dal la ñoo def yëfu cuune nan ko assumer c'est tout. d'accord voilà. kon daal discours Sonko bi yow loolu nga ci jàng. non loolu mais yëfu cuune la duñ def ba pare et puis ak wane titre rek wane loo xam ne dégg nga yow nit ñi ëpp la lépp jiitu la ci réew mi looy jaay ñoo la ko ëpp la lépp nag dégg nga même su dee gel yi mu bëgg sax ñun ñoo ko ëpp gel. ay nga sax bu laal. waaw non ñun ñoo ko ëpp lépp ëpp ko lépp. muy ñoom ñëpp nag man yàgg naa ci réew mi bi may ñëw nag ñoom ñëpp ñu ci doon jàng ak di fi kenn xam dàq nu fee jàng kenn ëpp nu fi kenn xam-xam ëpp nu fi kenn dara mais li ñu fi ëpp nit làmmiñu rëy ak taxaw bëgg a taal réew mi teguñu ko fenn voilà. d'accord problème bi mu am ak Adji Sarr jamono jii dem nañ ba di ci dégg ay ministre ci biir ay ñoo xam ne xëy na seen yoon nekku ci woon est-ce que demoon ba ñu bëgg a jël loolu def ko affaire par rapport. non man affaire ay Sonko Adji Sarr c'est pas mon problème. parce que la may def du problème kenn. la keneen di def du problème kenn ñoom nañ ko assumer affaire baa ngi justice. nañ ko bàyyi ak justice moom lu ciy dëgg. parce que man mënuma condamner Adji Sarr parce que dama am doom yu jigéen te man tey su fekkoon ni sama doom lañ ko def tey heure bi kenn waxatu ko kon nit ñi nañ xam ne dañoo am doom ñoom itam. mënoo taxaw di xëccoo di aspirer pour nekk un président de la République un chef d'État. ñu di fex càggan ba lay dugal ci yu mel noonu toor bi foofu la jëkk amee. càggante la am na ko assumer tribunal a ngi fi su fekkee ni moo tooñ tribunal atte su tooñul tribunal mënu koo atte da koy relaxer moom affaire boobu duma ci wax mais daal li wóor ba wóor mooy toor bi moom départ ba kat départ weddiwul woon dara dafa ne rek dafa feebaroon dem di faju léegi la li seytaane yi dugg ci yeeg yooyu ñuy wax waxi weddi mais dafa ne woon dafa feebaroon dem di faju yi kooku am na ci droit mais nag la ca biir rek la jëkk yi kooku justice da koy feeñal. d'accord.